laaja ngoog gis na benn téere boo xam ne Xalifa Ñas daf ci tëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi mu accès nettali Ñas mu mag ma waaw mi si néewoon ci Kaolack magi Sidi Ibra Ñas waaw ku mag ku mag waaw ku mag boo xam ne Alaaji Abdoulaye Ñas de mooy ku mag mag mooy kay seen baay waaw waaye nag ki njëkk a nekk xalifaam bi mu fi jógee xam nga bind na ay téere yu bari bi mu bindee benn diwaan maanaam rek ay poème boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko tagg bi muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na suñu borom tabaraka wa taala mu ne xam nga ulama yi dañ ci wute dañu ne sayyidatuna Aïcha nee na gisu ko ku ne Muhammad gis na yàlla fen nga fen yu rëy ci lislaam Abdullah ibn Abbas ne gis na ko mu ne ñu expliqué ko moom ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xam ne sayyidatuna Aïcha jigéen la te bëgg na mu réer yàlla fa mu ko tegoon rek gën koo teg wan ko ne ko gisuma ko Abdullah ibn Abbas ma nga xam ne att na ko dana ko mën a interpréter mu ne ko gis naa ko égyptiens yi nag ci bi ñu moom lu téere ba téere bi ci amoon ñu bind ci ne daal ne lii daal rëcc maanaam njuumte lu réy ci Ahmad Tidiane ndax yonent bi na muy waxee lu mu gisul mu naan gis naa ko wala lu mu gis mu naan gis ma ko comme ni waxee Aïcha ni mu waxee kii moom moo déggul moo amul dégg moo déggul na solo ba demee Cheikh Ahmad Tidiane dégg na ko radiyallahu anhu ndax dafa ne alquran dafa ne laa tudrikuhu l-absaar wa huwa yudriku l-absaar bët du gis suñu borom muy gis bëti bëtu nit kii di matériel mënul gis suñu borom tabaraka wa taala bët du ko gis loolu la wax Sayyidatuna Aïcha ko gisuma ko waaye xolam moo gis suñu borom tabaraka leeru xolam moo gën a leer bët moom la gisee suñu borom tabaraka wa taala moom wax loolu la wax Abdullah ibn Abbas ñu jàpp na gis ko ak bët waaye gis na ak xolam ak xol te xam nga ne Moussa ci alquran bi mu wax suñu borom wa rabbi arini anzur ilayka wan ma xool la ñu ko lan taraani doo ma gis mukk maanaam sa bët yi walakin unzur ila al-jabali fa in istaqarra makaanahu fa sawfa xoolal doj bi bu ma ko feeñoo bu doj bi ne dégg mel na meloon dara sikku ci nga xam ne mën nga ma gis bi suñu borom feeñoo tabaraka wa taala ulama yi dañoo wuti foofu ñii ne lu toll ne bën bën ko sala feeñal ñii ne lu toll ne bakkanu sëllu ñii ne lu ne wax nañ ko doj war nooy nekk toj pulvérisé bët yi tax waaye yemal xiyaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na daanu gis suñu borom ni ñu gisee weer wi yemal xiyaam waaw yemal xiyaam lépp jeexee daal waaw bu yëpp jeex bu boobaa nag dund gi nit ñi dund yemal xiyaam ba mën a gis suñu borom tabaraka wa taala beneen dund la dal di faral di nettali maanaam rapport yi roo ak yaram am yeneen jëmmale nag it waaw bu ñu duggee àjjana yeneen jëm la ñuy doon bu ñu duggee àjjana yeneen jëm même forme yi day changé ak taille yi ak taille waaw ak poids yi ak âge bi léppay changé foofu sama la bëggoon laaj ndax Seydina Muhammad bi muy dem ca kaw maanaam rañaan ba ndax jëmmale Seydina Muhammad waaw ndax rañaan jëmmale rañaane wala ci xolam la rañaane wala mu arrixoon yi wala maanaam historien yeeg bindkat yi coow nañu coow lu bare bari ñu dem ba naan ruuxam a demoon ñi ne gént la ko yàlla dëggal ñi ne jëmmam la demee bu ñu seetantalee daanu ci am ay notion bi nga xamee ne ñëw na te wax ne leen dem naa baytul muqaddas Jérusalem al baytul muqaddas wala baytul maqdis Jérusalem ci guddi gi ñëw ba ñu am ñu gëmoon sax weddi yonent bi jox leen ay firnde yooyu mu joxe wane na ne jëmmam moo demoon ba ci kaw ba Quds da àggagunu ci mi'raaj dafa am al isra ak al mi'raaj mooy yéeg gi jëm kaw mais isra yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu daataan dem ñetti jàkk yooyu jaar na ci dem si Jérusalem soog a jóg jiite fa yonent yi soog a jóg léegi xam nga firnde yi mu joxe woon ci yoon wi ñoo xam ne dañoo tuddoon ci taatu garab di nelaw muur seen ndox mu ñëw muri ko naan ko jëmmay naan naan bi yow fekk nañ ndox mi jeex waaw ñi seen gëléem réer ñu di ko wut mu tegtal leen ko ne leen mu ngi ci béréb sàngam buum gi dafa laxasu ci garab sàngam bu ngeen demee gis ko loolu ne leen bis sàngam gannaawaati suba gannaaw suba jëgg jooju ma romboon naan seen ndox daañu jaar fii gëléem ga jiitu gëléem gu doomu taal la saaku boo xam ne dafa am ay rëdd yu yaatu yu xaw loolu wax ñi ko ànd ak moom ñi ko doon weddi ne demul baytul muqaddas demul Quds ñooñu it gis loolu tamit ñooñu bi ñu toogee ba waxtu wa jot bi mu ne leen waxtu wi jant bi fenk dem ñëpp dem ngir bëgg koo fen lool ba gëléem yi ne tëll gëléem na mu ko décrire woon gëléem googu moo jiitu la mu sëfoon noonu bañ ko laajee ñu ne waaw ñun kay
muura nañu su ndox ci taatu garab gi di nelaw bi ñu yow fekk nañ ñu naan ko ñee itam bi ñu leen laajee ñu ne kay suñu gëléem réer na benn waaye nu ko tegtal ban demee foofu lañ ko fekk c'est clair. c'est clair est-ce que maa ngi considéré na jëmm ji dem na ba auteur yoo xam ne fa jëmm di yam enfin la leen ne bañ nekk jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ne laylatul mi'raj dafa amee ñetti melo yu mu revêtir melo doomu aadama bi nga xam ne Sidna Jibril ni ngi koy yee ci nelaw pour mu war ci alburaq melo malaayika bi mu dee traversé asamaan yi maanaam ñenn ñu ne à partir du 4e ciel ñu ne 5e ndax am na fu muy nettalee ci hadis ànd naag Jibril di dem ba dem ci lu mel ne garab ñu si lu mel ne ñaari tàgg ma toog ci tàgg mi Sidna Jibril toog ci tàgg mi ar raf-rafu laalaa naaw wut sinu Sidna Jibril tiit ba xam man rafuma sax mu ne booba laa xam ne Jibril moo ma gën a xam béréb bi moo ma gën a xam yii fi xew maanaam booba moom première fois mu dem foofu la mu ni ndax Jibril dafa xam lii ñëw te man xaw ma ko moo tax mu tiit man tiituma bon léegi doomu aadama yi dañuy jàpp masala question boo xam ne question voile la xijaab kiiraay jaaxale se ko ak distance Sidna Abubakar bi ñu ko waxee ne ko waa yow sa xarit bi sa waa ji sa yonent bi nee na dem na fi Quds si dellu si dem na asamaan mu ne da ngeen koy wax li mu waxul bu leen fen ñu ne ko ma nga ne sa jàkka ji di wax ba Sidna Abubakar demee laaj ko mu ne ko waaw ñu ne ko waaw gëm nga li wax mu ne waaw mu ne ma Jibril di jógee ca gannaaw ca Sidratul Muntaha ak si ci xefeenu ba jox ko ay alxuraan wàcce ko demaat ma gëm ko du ma mën a gëm dem na fii kii waaw gis nga li ma wax ne masalam kiiraay la lu ñuy voile bu ñuy dévoiler au lieu mu nekk distance yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko benn juif bi aaya yi wàccee mu bëgg ko koleer aaya ji wax ne suñu borom ne mu ngi leen di xaroo àjjana joo xam ne mu ngi yaatoo ne asamaan yëpp ak suuf si ñu ne ko waaw kon fu safara di nekk mu ne xay waaw bu guddee ana fu bëccëg di nekk bu guddee ana fu bëccëg di nekk daf lay wan ne suñu borom kattanam diggante bii rek mën na cee dugal asamaan ak suuf ak àjjana ak safara ak li ci diggante bi Abdul Aziz ibn Mas'ud mooy Cheikh Abdul Aziz Dabakh radiyallahu anhu ñëwoon ci kii Maroc am na jamono yoo xam ne nee na diiwaan ba nga xam ne ci la awliya yi di daje ci sama dënd bii la nekk c'est-à-dire maanaam daal fokk nga gëm dëgg-dëgg li may wax ne gëm day wàññiku ci mujj jamono day wàññiku ba nit ñi yu bari dañ koy sujet raison te li ñu xam ci adduna rek la yem c'est le monde des dimensions léegi bu la nit ne dugg naa ci ne bi ubbi ma bunt bi jaaruma ci mur bi da nga naan fenn léegi suñu doon xamoon ne daañu dem ci science dana dem ba découvrir yu bari ba gis kawteef yooyu la mais yëpp ñi nga xam ne borom ngëm lañ dañ ko daal di delloo ci yàlla ñi nga xam ne duñu borom ngëm it daañu ko gëm dana leen bir na dëgg la kañ sukuraat buñ tolloo ci sukuraat daañu gis loolu lépp muy dëgg ñu xam ni mu demee woon nu ñu koy gisee yëpp dañ leen koy wan ci sukuraat waaw mas naa gis benn livre ñu ne effectivement booy bëgg a gën a àdduna image yi day ñëwaat ngay gis waaw day yi nga fi nga jaaroon fépp say jëf yu baax say jëf yu bon say jëf yu baax ngay njëkk a gis teg say jëf yu bon mais gannaaw loolu itam secret adduna bi yëpp da ngay toll foo xam ne lépp da ngay jàng ak moom ci sukuraat waaw est-ce que léegi suñu borom tabaraka wa taala boo xamee ne xam na ne secret yu bari yi mu nëbb dana ko won nit ñi ba mu biir nga xam ne koo xam ne dangaa def ilhaad maanaam dangaa nekk athée nihiliste gëmuloo dara itam matérialiste yooyu it da nga dem ba xam ci lu la wóor bala ngay dee waaw fa ngay toll nag ba xam ne nag li nga nekkoon lépp musiba naaru lay la du jëriñati dara sanurihimu ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq dafa am sens yu bare yu nekk ci biir yëpp nekk ci biir li ñu wax ne la alquran lu doy waar la lu kéemaan lu rëy na ci moom doy na waaw dama bëggoon dafa benn